damm xalima yi naan daay raw ci say jamono il faut nga am sëriñ boo xam ne moom ngay jokk mu wommat la yóbbu la sa borom subhaanahu wa taala. loolu waral ci biir loolu Cheikh Sidil Kébir gis ngeen ba muy ñëw Cheikh Sidi Mokhtar Kunti boobu jàng na lépp lu mu war a jàng. naka noonu biir Njaasaan it bari na mag ñu fa ñëw ci Cheikh bu Kunta jébbalu te fekk ba ñuy ñëw la ñu war a jàng ci xam-xamu zaahir lépp jàng nañ waaye teewul bañ ñëwee am nañ fa ay at ñii am nañ fa 30 ans ñii am nañ daanaka lu xaw a jege lool ñu nekk fa lépp ndax mën a yegg seen borom subhaanahu wa taala. tur yi na nga xamante ne ay tur yàlla la Cheikh Abdou Khadir Jilaani ci la doom yaree taalibe bi ba nit ki mën a yegg ci yàlla subhaanahu wa taala. moo tax toujours damay wax nga nekk xaadir dëgg te deewaaleeg wilaaye sa xaadir des na waaw wala nga gàtt fan lool sax waaye nag yoon bi nga xam ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani jàngale ko ak mag ñi ñoom Cheikh Sidi Mokhtar Kunti bépp xaadir bu ci jaar doo dee lu dul da ngaa am wilaaye waaw doo dee lu dul da ngaa deewaaleeg ak wilaaye.